بنعمته تتم الصالحات وتبارك البركات وتضاعف الحسنات ثم الصلاة مع السلام بأتمه على أشرف وأكمل الرسل سيدنا ومولانا بهجة الكون وديائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. man de mbiru maam Khalifa Niass yéem na ma lool waa maam Khalifa Niass sax fan la war a juddoo 1881 la gën ci dunya fële ca Sélig Saalum ca boori Ndofane bisub leen di ñaareelu fan weeru koor la ñëw naan kii ku ko topp doo am place ca feefa maam Khalifa Niass ne bada lew na ñaseen jàmmang fa maam Khalifa foo eebo lew na Kaolack manga fa moo fees ci suñuy bët fees ci suñu xol tuuri ci suñu ëkk li koy gis du bët yi xool Abdallah moo di baay ba Aminata moo di yaay ja 80 ans la dund kenn soppeem ba Cheikh waa soxna Khadija bëgg naa xam maam Khalifa Niass bàkk yi nga xam ne bàkk na ko Seydi Ahmad Tidiane maam Khalifa Niass bàkk yi nga xam ne bàkk na ko Cheikh Tidiane Sarif ndax Cheikh Tidiane Sarif moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan ginnaaw ba mu doonee sët ca moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla moo ma yaral boppam ca gën gaa rafetig yareñ adabani rabbi fa ahsana ta'dibi waaye Cheikh Tidiane Sarif ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma yar waaye wëlbatiku sax def ma may doomam ñu ne ko bindal mu ne ana murabbika wa anta waladi wa shaykhuka al abaru kulla musannadi kon Cheikh Tidiane Sarif moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan moo tax maam Khalifa ne man maa koy firndeel ñu ne ko Khalifa lu tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa juddoo Makka gàddaay dem Madina waaye Cheikh Tidiane Sarif dafa juddoo Aynu Mat gàddaay dem Fass waaye ba mu demee ba Fass fa la mbiram ya jollee ko fa la mbiram ya yëkkati ko ñu ne ko Khalifa lu tax mu ne wa bi ayni maadin kaana bat u shuruqiha wa bi Fass qad sadangat ala al arjaa'i waaye ba tey maam Khalifa Niass moo ngi bàkk Cheikh Tidiane Sarif naan jëmu ji may waxal dafa làq ak mat gu mat sëkk waaye man ko làqee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jëmi mat waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy balluwaayu xam-xam mi ngi naan haazal kamaala min annabii wirasata aynal kamaali wa manbaul aliyaay waaye ba tey maam Khalifa Niass moo ngi bàkk Cheikh Tidiane Sarif naan kii may waxal dafa mandi ci yàlla waaye kii may waxal dafa mandi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu lépp mu ngi ko rootee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul benn coono wala benn jafe-jafe dina ko Khalifa bindal mu ne kam naala riyan min al irfani wariduhu bila mukabadatin wala maanaat kon soxna Mbaye dama lay laaj bàkk gi nga xam ne maam Khalifa Niass bàkk na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bala ma laa wax bàkk gi nga xam ne maam Khalifa Niass bàkk na ko Seyduna Muhammad dama lay wax li arab yi daan wax Khalifatul Haadi Muhammad arab yi nee nañ Khalifatul Haadi Muhammad arab la dafa jël deram bi soppi ko mu doon der bu weex sëriñ ma ngi leen tontu ya xasida ba naan in lam takun bayyinatun bi annana harabun waaye fa fil lisaani bayaanun annana harabun man Khalifatul Haadi Muhammad nekkuma arab waaye sama jëmm ku ñuul kukku la waaye sama der bi nga xam ne moo nekk ci biir der bu weex a kalal li ko waral keroog ba mu juddoo yeneen bi ñëw na ca ngoonu ngenteem fexaloon na ko làmmiñam ba man Khalifa Niass nee na keroog laa tàqalikoo mboolem jàngoroom waaye keroog laa dégg mboolem lang bàyyam ba man Xaaji Abdallahi Niass woona man Khalifa Niass di ko nettali li xewoon ca bis ngoonu ngenteem man Khalifa Niass ne ko bàyyi noppil li muy bind xasida bi à l'âge de 5 ans la man Khalifa Niass bind saamaxtuhu bi yamini summa xaddasani wa dammani dammatan saxat biha hilali man Xaaji Abdallahi Niass mi nga xam ne moo demoon ba Faas
na ko Cheikh na Tidiane Cherif ñu ngi koy laaj ba tey maam Khalifa naan kii may waxal mooy xutbu mbindee fi de kii may waxal mooy sekkare borom sekkare yi waaye kii may waxal mooy kuréelu sekkare yi waaye sekkare yi nga xam ne jëlee na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko Khalifa bindal mu ne xutbul wujudi wa sirru sirri dairati sirri lati qad hawat kull al fuyudaati ba tey maam Khalifa Niass moo ngi bàkk Cheikh na Tidiane Cherif naan kii may waxal ba tey maam Khalifa Niass mi ngi bàkk yeneen bi ba tey maam Khalifa Niass mi ngi bàkk Cheikh na Tidiane Cherif naan maa ngi woo sama sëriñ ba ki nga xam ne moo mottali waliyu yi waaye ki nga xam ne mooy leeru wilaaya bi ku mu jiitalul doo am leer waaye ki nga xam ne mooy géeju xam-xam waaye ki nga xam ne mooy weer bii gindi jaami ñu ne ko Khalifa bindal mu ne yaa cheikhu yaa qatmu yaa nuural wilaayati yaa bahrul maarifi yaa badral hidayat waaye Khalifa Niass nee na sama sëriñ boobu di Cheikh na Tidiane Cherif ku ragal yàlla la waaye sama sëriñ boobu di Cheikh na Tidiane Cherif ku sell la waaye sama sëriñ boobu di Cheikh na Tidiane Cherif ku jege yàlla la waaye sama sëriñ boobu di Cheikh na Tidiane Cherif ku yëkkatiku la waaye sama sëriñ boobu di Cheikh na Tidiane Cherif ku mat la waaye sama sëriñ boobu di Cheikh na Tidiane Cherif ku sàmmanteeg daxali yàlla yi la ñu ne ko Khalifa bindal mu ne wa atqaahum wa azkaahum wa adnaahum wa a'laahum wa asqaahum wa awfaahum wa ar'aahum bi aadillah waaye soxna Mbaaco dama lay laaj bàkk gi nga xam ne maam Khalifa Niass bàkk na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam Khalifa Niass nee na tagg gi may tagg Seydina Muhammad ci bayaan bi nga xam ne bayaan bu leer la dama ciy yaakaar ñaar ñu ne ko Khalifa Niass ñaar yooyu yàlla mu ne dama ciy yaakaar footaayu ragal yàlla ak seetlu jëf ñu ne ko Khalifa bindal mu ne inni bi xussi bayaani fi madaihi
Maam Khalifa